mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kilifa yi fi ne kóllëre yi soppe yi am di jàmm yi di góor di jigéen di mag di ndaw ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di jaare li nuyu boobu ak siyaar bi ci sëñ Sidi Mohamed Mbàkke moom sëriñ Soyebu moom sëriñ Touba mu feggoo kilifa yu tedd yi fi ne yu mel ni ki sëñ Moustapha Mariamu sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Aminta Fall sëñ Abdou Dieng bu ma nee sëñ Moustapha nag wax naa waa kër sëñ mu dem gi fi nekk yépp ak yeneen kilifa yi ku ma tuddulit maanaam saw tur ab sa nuyoo ñëw na foofu di nuyu di dalal mbokki taalibe yépp rawatina waa diwaanu Masaalikul Jinaan ni nu ko waxe ndax dañoo am ab cër ci mbooloo mii tàmbalee ko ci nuuru daare ni bi nga xam ni sëñ Omar Diop ni ma ko waxoon moo ko sos muy rogalaat ba ci diwaanu Anwaar moo indi diwaanu Masaalikul Jinaan diwaanu Masaalikul Jinaan nag xaj na lim nañ ko jaruñu ci dolli ndax jëwriñ yëpp ñu ngi fi ba ci sëñ Moustapha Fall mu kër ma daaro mu ma feggool fii ak ñi ci des ñëpp ku ma ci tuddul it xam naa ni xam nga ni gis naa la di jéggulu bu baax di am nag jafe-jafe ndax jafe-jafe mooy ñii fi jëkk a wax rawatina imaam ndax imaam moom daanaka dafa def thème bu yaatu boo xam ni làmb na lu baree bari ba ci sëñ Modou Diagne ñu ngi leen di sant nun nag li nuy wax mooy sant rek ci ni ngeen ko waxee ndax da ngeen nanu sant kon bu nu waxee dañuy sant rek cant gi nag ñu ngi wax ni wax joo gis day am seere te it dëgg moom dëgg rek lay mën a doon Maam Mor li mu wax dafa bindikoo ci lu nu mën a wax loo xam ni lu mel ni li mu wax ci dëkk bi ñuy fàttali ku baax sëñ Ablaye Fall Ndar te it loolu bu nu ko waxee jataay bi wone na ko ndax sëñ Sidi bu toogee sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Aminta toog ak ku ci ne ña nga àndal sëñ Touba teew na Cheikh Ibra teew na te dëkk bii dëkkub sëñ Touba la bu Cheikh Ibra boo xam ne Cheikh Ibra ko xàll sëñ Touba ñëw dal dëkk ko ndax li mu wax sëñ Ablaat ci saayir taarixub sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko jiitu ak yeneen yu nu mag waaye yooyu lañ ci gën a ràññee waaye nag ñuy wax ni sëñ Saliou Touré dina ñëw ndax ku ne xam na fa mu toll ci ay at ak yeneen waaye dina yable ndawam mu ngi ci yoon wi sëñ Saliou Touré nag buñ ko tuddee day ku moo fi nekkal sëñ Touba nekkal fi Cheikh Ibra ci nun ak ci yéen kilifa yii ndax toog naa day ci barab kër sëñ Ablaye Yaqin ci màggalu sëñ Ablaye Yaqin ci kër soxna Mbuuba moom soxna Màggat ay dara am mbokkum taalibe moo fa dajal moo xam ni ci wàllu tiijaan la nekk tur wi laa fàtte ba muy seere xamul ni Touba Pékou laa jóge mu wax ni sëñ Saliou Touré de ànd naag moom guddi ñu dem ba jub dëkk bii mu ne nan jaar ci biir dëkk bi kooku ne kaa nga ne lan mu ne ko nan jaar ci biir dëkk bi ndax dëkk bii bu ko sëñ Touba juboon du ko teggi te kooku bi mu koy wax xamul ni man Touba Pékou laa jóge te kooku ahlu tijaan la bëggumay sax di wax tijaan ak murid ndax ku ma xam-xam ni loolu bëgguma di ko wax ndax soo ko dee wax day mel ni sax da ngay xàjjal waaye noonu ngir gën a jox xaj na misaal sama wax moo tax ma wax ko ndax bu ko keneen ku mel ni moom waxoon dañ naan day parparloo waaye ki koy wax ba mu koy wax sëñ Saliou Touré néewu fa te xamul ni ci dëkk bi laa dëkk loolu nag am lu mu indi li mu indi mooy
sunu ànd ak sëñ Saliou Touré fanweeri at ak ñeent la ci ren ndax man 1982 lañ ma affecté fii ma defi jàngale ci laal ci jamono yooyu ak sëñ Omar Diop la ñuy dox sëñ Saliou Touré ba ci wàllu googu la jëkke ñëw ci dëkk bii te ñu ngi ci 2016 kon boo ko compté dina mat loolu sëriñ bi wax ni ba ma ànd ak yéen ba léegi gisuma ngeen dellu ginnaaw ci li ngeen ne loolu nag sëriñ Saliou sëñ Tuubaa la ko defal Cheikh Ibra la ko defal ndax fii ay kër a ngi fi yoo xam ne dañoo aju ci sëriñ bi muy wàllu sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra waaye fii amul ràññee kii ci kër gi la ne wala kii ci keneen kër dañoo màgg sax ci digal tey dawi tere te loolu li ñu ko gën a mën a firndeel imaam a ngi toog jiite jullit yépp waaye lépp ko loo xam ni taalibe yii de ñoom lépp loo xam ni def nañ ko te warut lu ñu xamul la te bis bu ñu defee loo xam ni warut bis bu ñu leen ko teree fa lay yem loolu jàpp naa ni imaam mën na koo seede waaw kon loolu nu ngi ci sant bu baax a baax Serigne Saliou ba nu demee ba waxtaan moom ci bis bi dafa wax ni yéen de jàpp naa ni kenn mënu leen a teene ci kanam te it xam naa ni ñu muñ ngeen muñ googu nag dañ koo donn imaam wax na ci kon muñ googu moom yaakaar naa ni moom la ñu bëgg ñépp doxe ko di ko digal sunu bopp di ko digal ñépp di gërëm di sant di waxit ni képp koo xam ne teew nga fi muy góor di jigéen di mag di ndaw ba ci kilifa yi teew ñun de ci sunu xol jàpp na ne ay tànneef lañu ndax lii sëriñ bi lii ñu seere sëñ Saliou seere ko te sëñ Saliou kat inspecteur la ci yoon wi ndax dafa wax ni yéen ñi nga xam ne da ngeen di sosi ci sama kër képp ku fiy ñëw ren ba déwén seere naa ni ku dëggal nga man ku dëggalul mënta ànd ak man ñaari seconde ndax boroomu sànja laa waaw te duma woo kenn ci sama bopp waaw ci sëñ Tuubaa dong laa leen di woo sëñ Saliou Touré mësuñu ni yëkkatil leen ma xer bii mësu koo wax waaw ndax man ku ma xam-xam ni sëñ Abdou Lahat ma defar waaye sëñ Saliou Touré bi ko fi sëñ Abdou Lahat di samp daf ko wax ni ko dama bëgg nga yeggale taalibe yi ci yàlla wax nañ ko fu ko sëñ Saliou Touré nekkiwul wax nañ ko fu mu nekkul wax nañ ko fu mu nekke te weddiwu ko waxal na ko boppam kon loolu mënees na koo gëm waaw mu waxit ni képp kuy ne fii sama kër di fi jëf kër goo mën a ne di fa liggéey di nga fa ne ca kanam ndax ki nga yaakaar mënu la wax ni teg ma fii ab sëriñ du nu benn taalibeem teg ma fii waaye man mii de mën naa leen a woon yoon woo xam ni ku dem sa kër sëriñ di nga xam fa nga koy teg te boo ko fa tegee dina la teg fu ñu tegul kenn kon looloo tax ñu ànd ak sëñ Saliou Touré muy wax ni ñu xam ci moom it wutuli taalibe wutul benn taalibe ndax bañ na ko ba ni ku ciy ànd ak man ku ne ba jàpp ni sax man nga àndal ma doon sa jëwriñ seen bi boo gisee ku la doy bu ma tàggu kon ko campagne wutul taalibe waaw ñu leen di wax ni yéen ñi nga ñépp koo xam ni doon nga kilifa am fi mbooloo na sa xel dal te it ngeen jokk ñoo ñaanal ba nga xam ni dinañ am ngërëmu sëriñ bi ndax lu nu am nanu am sëriñ bi lu nu ñàkki nanu am sëriñ bi ku am sëriñ bi am nga lépp ku ñàkk sëriñ bi amoo dara kon loolu daal bokk na ci lu ñu doon wax képp ku wax nag jiitu maa ngi ci say wax képp koo xam ne yaa ngi wax di ma ginnaaw jàpp naa ni da nga may dimbali waaw ndax wax moom jëf na moo gën a woon ndax jëf moom moo tungoom wax ni sëriñ Abdou Lahat wax waaye wax du tungoom jëf ñun daal nu ngi fi di sant nag bu baax mbokki taalibe yi ndax nun loolu la nu mën a seere ndax bu fekkee sëriñ bi mooy sunu seere sunu borom nattoonu xaj na am na mbokki taalibe yoo xam ne dañoo booleek ñoom te ñu liggéey bu rafet loolu it dinañ ko seereel sëriñ bi ku mel ni ki sëriñ Aliou Ndiaye ak ñi mu àndal ñépp ndax Baye Abigay da daan wax ni sàkket xer ba koy téye da cay dar ndax
sëñ Aliou bi muy ñëw ci dëkk bi wax na dëgg Baye Mor Cissé wax na ko ñeneen lëndëm na lool waaye nag dimbali nañu ci bu baax ba tax na bi ñu demee ba ni nii naan dañuy dugg ci diwaanu Masaalikul Jinaan sëñ Aliou ànd na ci ñun ba pare yoroon nu daari nuuru daari ak diiwaanu anaar kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jéggulu rawatina kilifa yi ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël nga xam ne lu ci bari xoloy wax waaye xol du wax muy waxu daanukat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu